muridin yal na yàlla guddal aw fanam lool te wéral ko. Cheikh Mahamadul Muntaka li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa yal na ko mottuli te ànd ko ak mboolem jullit ñépp. waaye noonu nii la ñuy ñaanale ñayu xare wa, noonu nii la ñuy ñaanale jàmbaar ja jëwriñam ja ka tooge jataayu baabul muridina baabullaahi baabul jannati maam Cheikh Ibrahima Fall. kooko mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall am di moom sëñ Moodu Mbenda moo tooge jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na yàlla yàggal ko lool te wéral ko. li mu yéene liggéeyal baabul muridina maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko mottuli te ànd ko ak mboolem Baay Fall yi. ñoo ngi siyaare waa Touba Mboyeen gépp te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bii tey ñaan yàlla nañ ko yàgg teewe te yàlla nangu ko. di siyaare bokki góor yàlla yi ak bokki soxna yi, mag ñi ak ndaw ñi. di ñaan liggéey bu rëy bii ngeen sumb te sumbal ko sëñ Touba yàlla na ngeen ko mottuli. mu mel ni dañoo fas yéene waxtaane sëñ Touba te sëñ Touba buñ koy waxtaane dañuy déglu teewlu. sëñ Touba mooy koo xam ne bu nu koy waxtaane dañuy teewlu, ndax yàllaa ko wàcce woon ci kaw suuf si ngir mu xetti li mboolem waa suuf si. sëñ Touba mooy koo xam ne bi muy ñëw jamono régler ci situation wu jamono ci dimbali leen moo ko indi jamono moom sëñ Touba. sëñ Touba mooy koo xam ne bi muy ñëw jamono soxla na lool ko ramm waa jamono xettali leen setal leen wécc tinul leen ci seen boroom ba yàlla jéggal leen. looloo waral sëñ Touba ñëw jamono. ñëw gi mu ñëw jamono itam feeñ ci càlla yoo xam ne càllalay alquran la ak barke, waaye càllalay néegi diine ak néegi lislaam ak néegi ngor ak néegi leer. muy càllal ak maam Maaram Mbàkke mi maamam. maam Maaram moomee mooy wayjuru maam Balla Aysa. maam Balla Aysa moomu mooy wayjuru sëñ Mor Anta Sali, mooy wayjuru Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. loolu moo waral ma ne ci néegi ngor ak diine ci la sëñ bi feeñ. mu gane jamono moom sëñ Touba ci at moomu yonent bi waxoon ne Touba limam balaka texe ñeel na mbooleem ku jamononte ka feeñ ci atum 1270 jàpp 1271 mu dëppoog 1853 ci ati miladiya ci la sëñ Touba feeñ jamono dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal. sëñ bim feeñee jamono yitte jure jim ëndaale ak sellu jëmm ji ak mbaax gi moo waral mbooleem ñi jamononteeg moom xam nañ ne kii ràmmu mbindeef yépp te lii leen dimbali feeñ na jamono mooy sëñ Touba. wax naa leen ne sëñ Mor Anta Sali mii way juróom daa bokkoon ci xutbu zamaanu jamonoom. sëñ Mor Anta Sali mii way juróom moo bokk ci kàngam yi jàngoon ba nekk qaadi ñu ko doon wax qaadi Mamar Anta, mu bokkoon ci ñi doon attee Lat Joor ci attee diine ak lislaam. waaye sàmm gu sëñ Mor Anta Sali sàmm ak ragal yàlla gum ragal yàlla moom sëñ Mor Anta Sali moo waral musta dëkk ak Lat Joor, musta dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk. bi Lat Joor dëkkee kër Amadou Yàlla dafa dem ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor sanc ko dande dëkk ba lu mat 3 kilomètres jàpp 4 kilomètres ngir bëgguta dëkk ak Lat Joor te moo doon atteel Lat Joor ci lislaam moom sëñ Mor Anta Sali. kooku mooy waajuru Cheikh Amadou Bamba. waaye yëmu ca ragal yàllaam yegg na ci mësunoo jëlee dara kër Lat Joor teg ko ci loxoom ba mu dunde ko moom sëñ Mor musta dunde lu jóge ci Lat Joor, du ak lekk du ak naan du ab xaalis. bu ma saa atteel Lat Joor ba noppi die ya cay jóge moo xam nag la wala xar wala mbooleem luy koppar daawu ko jël moom. kon ragal yàlla foofu la yem. mu ngi mel ni ku ñu wax ne
président de la république da laa soxla def la nga koy atteel waaye nag weer wu dee dana la fay temps nga jaayante ba lam lay fay mosoo caa lekk ab dërëm loolu ak ragal yàlla la ci jamono bii ñu toll ak jamono booba nga xam ne yitte jure jooju mu amoon moom sëñ Mor Anta Sali moo ko yeboon ci ak ragal yàllaam may ko mu mën a am ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Touba laataa muy feeñ jamono góor yàlla yépp annoncé na dina feeñ jamono moom sëñ Touba am na ku ñuy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall daa bokk ci góor yàllay jamono bii bokkul ci jihaadkat yi am na sax ñu naan mooy mujahidul akbar Cheikh Omar Foutiyou Tall nga xam ne sekere ak dundam yàlla da koo dëxëñ ci aw turam ayin la miim ak raa li mu def ci ay guerre mu ngi ci biir ayin gi li mu ubbi ci ay dëkk mu ngi ci biir miim gi li mu dund ci ay at jëf ko ci lu baax mu ngi ci biir raa gi mooy Omar nga xam ne sekkereeb aw turam mooy sekkereeb li mu dund moom Cheikh Omar Foutiyou Tall moo njëkk a dugal l'islam ci territoire bii ñu nekk bokk na ci ñi ko njëkk a dugal ci territoire bii ñu nekk ngir ak sellam ak mbaaxam waaye Cheikh Omar Foutiyou Tall moom moo njëkk a annoncé ne sëñ Touba dina feeñ jamono booba da doon wër leeruk Touba nee na bi muy wër leeruk Touba topp leer gi sun borom gindi ko mu topp leer gi sun borom gindi ko ba mu ñëw Mbàkke Bawal leer gi réer ko xamatut fu leer gi jaar nee na mu gisee ak sëñ Mor Anta Sali ca jamono booba daal di koy wax ne leer gii may wër ba mu réer ma sun borom xamal ne ne kii moom leer gi di moom dëkk boobee di leer gi ci yow mii lay bàyyi ko yaay nekk bàyyam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo njëkk a gis ñëw sëñ Touba daal di yëkkati téere bu ñuy wax kitaabu arrima jox ko sëñ Mor Anta Sali ne ko bu ganee jamono ba dëgër ci ay at dana la laaj téere bi te kenn du ko ko wax bu la ko laajee na nga xam ne moom mooy yilif jamono bi sëñ bi ganee jamono ba am 18 ans fukki at ak juróom-ñett la ñëw fekk sëñ Mor ci kippaar gi mu doon jàngalee ne ko bàyyi ndax dénkuñu la woon ab téere boo xam ne maa ko moom sëñ Mor nee na ma yëg ne kii yilif jamono tey feeñe ci man mooy Ahmadou bii mu yëkkati téere ba teg ko ci loxo mooy kitaabu arrima Cheikh Omar Foutiyou Tall mu njëkk annoncé ñëwug sëñ Touba njàmbaaru xaadimu rasul akuk wayam ak bëgg yàllaam mboolem góor yàlla yi dañoo teel a gis njàmbaar googu daa am ku ñuy wax qaadi ma jaxate kala ñu gën koo yormaal ci baay qaadi ma jaxate kala mooy wayjuru sëñ Mor Saasum jaxate mooy wayjuru sëñ Mbay jaxate baay qaadi ma jaxate kala ca mag ña la woon ndax mook sëñ Mor a bokkoon jamono baay qaadi bokkoon nañ ci ñi doon atteel Lat Joor moom itam waaye yitte jure ji sëñ Touba am daa mujj yéem baay qaadi ndax sëriñ bi daana yegg ci di fab ab téere di ko yóbbul sëñ qaadi ma jaxate kala mu di ko jàngal di ko leeral ay mbind mu dem ba yàgg sëñ bi di bind ay woy di ko yóbbul baay qaadi ngir mu di ko ko toppal li ñuy tudde xata kalaamiya naxwiya aroot beeg bayaan mantik adab maani ak balaaga loolu bu dajee ci critère nit ki dina mën a doon écrivain waaye boo dajalewut xam-xam yooyu mënoo doon écrivain ndax da ngay bari looy yàq fi mu ne boo ko xoolee ci école yi li ñuy tudde imlaa bu dee tubaab ñu koy tudde dictée fi mu ne ku déggut grammaire français bu ñu la dictée da ngay yàq baat yi ndax doo comprendre ni ñu koy bindee loolu mooy luga bu sëñ bi masaa bind nag day indil Baay Qaadi mu natt luga bi ba xam baat yi ni mu ko waxee noonu la am déet Baay Qaadi di def lu mu toppal sëñ bi du ci gis dara lépp day normal mu mujj ne sëñ Tuubaa bu ma andilati ma dala toppal waaye loo bindati andi ko ma mokkal ko te mook sëñ Mor Anta Sali mi wajuru sëñ bi ñoo maase Baay Qaadi dem bay yegg ci jël xalimaam di tagg sëñ Tuubaa ku dem bay tagg ku tol noonu ci ay at ak zahire gi ak ndawe gi nga di ko tagg ci màggaayam ak sellaayam ak mbaaxam booba teel naa gis leeruk Cheikh Ahmadou Bamba gi muy yilife jamono moom sëñ Tuubaa mu jël xalimaam ne min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyidi naasi man jan malaadan mafaran maw ilan wasara Baay Qaadi day xool sëñ Touba ba yàgg mu ne lii min nii li Ahmada Bamba maa ngi tagg koo xam ne sëñ Touba la daa bàyyi nit ñi bàyyi li ci loxol nit ñi dem ci yàlla mi borom nit ñi di ko jaamu ba yàlla jox ko njariñul nit ñi fegal ko lori nit ñi mu ñëw yor njariñul nit ñëpp wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa naf an bila dararin sëñ Touba yor njariñul jaam ñëpp Baay Qaadi seede ko ci ay mbind
daan ne man jan malaadan mafaran maw ilan wasara laqwaay baa ngi rawukaay baa ngi sauvetage baa ngi kii dimbali ñëpp mooy xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba mooy njàmbaar gi mu amee moom sëñ Touba. waaye dama ne ci fukki at ak juróom-ñett lu jiitu ixtilaafaat yi ñu wax ci la sëñ Touba bind xasida bu téere bu ñuy wax masalikul jinaan ñu tudde ko xaatimatu tasawuf te bi mu bindee téere bi mboolem borom xam-xam yi danoo càmbar téere bi ba xool ko xam ne ki bind téere bi mu ngi ci daara ji di jàng waaye téere bi mën nañ koo boole ci programme daara ji di ko jàngale. loolu ba ma koy leeral mooy ngir bëgg ñëpp comprendre ko dama ne élève terminal buy def terminal amagut bac góorgóorlu ba bind ab livre professeur yëpp daje xool livre bu càmbar ko ba mu yegg waxtaan ci seen biir ne livre bii nañ ko boole ci programme terminal te yow mi ko bind terminal ngay def loolu kenn mësu koo dégg kenn mësu koo gis. loolu li muy misaale mooy da ngaa bokk ak gars yi classe terminal waaye bokku leen niveau loola waral mu bind ab téere moom sëñ bi ñu boolewaat ko ci biir daara ji di ko jàngale ci daara yi sëñ Mor Anta Sali nga xam ne mag ñu bari sëñ bee leen jàngal téere bii ñuy wax Masalikul Jinaan nga xam ne moom lañ tudde jumaay Masalikul Jinaan ju Ndakaaru ci jamonoy Cheikh Seydil Mokhtar. loolu kattanuk sëñ Touba la gu mu amee woon ak tawfeexam daal di bokk ci ñi doon mawlida samaani sëñ Touba doon naanu waaye ñi mar yàlla dem ba fu mu toog nit ñëpp di ko wër kenn du am sago ci moom nit ñi bàyyi ko fu ne ci àdduna di ñëw ci moom bëgg ko ba mujj sago ci moom waaye nanguwute yëngal dara ngir sëñ Mor mii wëy juram damaa wax ne nit buy dund daraja ju mën a amee bu baayam di dund na nëbb daraja ja dama ne nit buy dund daraja ju mën a amee bu fekkee baayam a ngi dund te faatu wut na nëbb daraja ja na ko nëbb te loolu ku ko def roy nga sëñ Touba li muy bari bari maqaama li muy bari bari daraja yàllaa ko déy ne ko yaay xetti li ñëpp ba ci sëñ Mor Anta Sali sa baay bu jébbalee boppam sa jëmm yaa koy xetti li ëllëg waaye taxut sëñ Touba wan ko daa mas di nëbbatu ba sëñ Mor dellu ci boroomam mu door a wane boppam kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba tàmbalee jaayante digganteem ak boroomam sàmm lool damaa wax ne ñi nga jël ci kaw suuf ñu naan la ay sofiyanke lan luñ bari daraja luñ ragal yàlla tolluñu sëñ Touba ci we Xaadimu Rasuul la raw ñëpp moo leen man moo leen gën te loolu feeñ na ci dundam ndax ñi mënoon a woor bañ di leen yéem ci koor sëñ bi leen man ndax moom dadaa woor bu dog jotee da daan doge xobi garab te kenn ku fi mas a woor di doge xobi garab ku dul sëñ Touba amul looloo tax mu man woorkat yi dama ne ñi ragal yàlla ñëpp boo leen nattee kenn ku ci dab sëñ Touba ci ragal yàlla amul dëddu àdduna lool jege boroomam lool bëgg yàlla lool yittem yëpp di yàlla Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana nee na boo bëggee gis ku ragal yàlla dëgg na nga xool sëñ Touba nee na boo bëggee gis ku sàmm dëgg na nga xool sëñ Touba boo bëggee gis ku wegu ku sell ku leer ga bari lool bay ball ci jëmmam nee na nga xool Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasul leerug jëmmam googee doon balle ci moom la doon gindee ñëpp te di leen dimbali looloo waral ba sëñ Adama Gueye doxee ànd ak sëñ Makhtar Touré sëriñ bi yónni leen ñuy dox ba dajeeg Baabul Muridina Cheikh Ibra Fall leerug yàlla gi nekkoon ci sëñ Touba mu sotti leen ko moom la Cheikh Ibra gis ne leen doom fa ngeen bàyyi ko yéen a ngi may xeeñ ngetam yéen a ngi may xeeñ ngetu ka ngeen bàyyi ko sëñ Adama nee na ma ne ko ngetuk nit nan la ko nit di xeeñe Cheikh Ibra Fall ne doom loolu day lu secret la lu ruqe la lu biire la yéen a ngi may xeeñ ngetu ka ngeen bàyyi ko ci moom muy sëñ Touba booba leerug yàlla gi la Cheikh Ibra Fall Baabul Muridina gis looloo tax mu soññee noona dama ne jaayante gam jaayante woon moom sëñ Touba moo ko may ci mboolem ñi fi mës a ñëw di wooteel yàlla sëñ Touba nee na ni may yegge ci yàlla kenn mus ta yegge noonu ci yàlla yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin kullu taqiyin kullu saidin lil jinaani yabu tarir ni may yegge ci yàlla kenn yeggiwut noonu ci yàlla la sëñ Touba wax nee na man ni ma yeggee ci yàlla kenn yeggiwut noonu ci yàlla du ab waliyu du ko texe du ko ragal yàlla nee na maa jiitu ñëpp ci borom bi maa raw ñëpp ci yàlla man la yàlla yëkkati mbooleem yiw yëpp teg ci sama loxo boo demee ca baraani xasidaang minanul baaqil qadim fii mu'jizaati raahil maqdum sëñ Touba dane nafaani wa biya yanfaul wara yàlla jariñ na ma te nee na ci man Ahmadou Bamba la mbindeef yëpp di jariñoo man Xaadimul Rasul moo tax ma ne ku wan ginnaaw sëñ Touba dootoo jariñu dama ne ku wan ginnaaw sëñ Touba dootoo jariñu yitte juree ji mu amee woon moom sëñ bi moo ko may pas-pas yooyu mu amee woon waaye keroog bi sëñ Mor Anta Sali nelawee dellu ci boroomam 1301 bi gàdday gi amee junni at ak ñetti téeméeri at ak benn dëppoog 1881 ci la sëñ Mor Anta Sali dellu ci boroomam ca déwén sa di 1882 ba tey ci 1301 hijriya
ci la sëñ Tuubaa jóg taxaw yëkkati loxoom ne man araada maa arat naa fal yasir bi sayri naa ku namm li ma namm ñëwal ànd ak man ma yóbbu la ci yàlla ñu liggéeyal sama borom ku namm li ma namm daa nekk ba bàyyam dellu ci boromam mu door a woote li ko yàlla yónni woon sëñ Adama Gueye mooy bàyyi sëñ Adama Gueye mooy magi sëñ ma baabu Gueye sëñ ma baabu Gueye bu mbaabu Gueye bàyyi sëñ Moussa Yarwaay sëñ Adama daa wax ne ba ma sëñ Tuubaa di wax ne yàlla yónni na ma te nee na naa jotal yónnit bi nee na booba sëñ Mor a ngi dund sëñ Mor Anta Sali daa koy yónni ñu ñuy dem jaar mbaabu Gueye nee na sëñ Tuubaa ne ma Adama ma ne ko labbayka mu ne ma yàlla yónni na ma waaye nee na bu sama wayjur di dund du ma woote waaye bu sama wayjur demee nag caraay woote sëñ Adama Gueye nee na keroog laa rot jébbal sama bopp sëñ Tuubaa ne ko jébbal naa la saa bopp lu jiitu ñuy yegg ca woote ba xawma dina ma fi fekkam déet sëñ Adama Gueye mooy ki njëkk a jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba te booba sëñ Mor a ngi dund keroog bi sëñ Mor nelawee nag la sëñ Adama nag jaayante googu ñu xam sëñ Tuubaa daal di wax ne saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na tuñ ak nopp daa jàkkaarloog man wax ci ay tuñam ma dégg ci sama nopp kon dara doxul digganteem ak moom amul intermédiaire ñu ne ko lu mu wax mu ne yonent bi nee na yàlla nee na naa yar sama taalibi yi ci yitte te bañ leen a yar ci jàng ca Mbàkke Kajoor mu dëppoog 1882 ci la sëñ Tuubaa sos yoonu murit ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor la sëñ Tuubaa sos yoonu murit ca Mbàkke Kajoor daal di wax ne ku namm li ma namm ñëwal nu ànd dem ci sun borom wax nañ ne mag ñu bari dañoo mujj gàddaay dellu ñibbi ab lim bu néew ñoo fa des ànd ak moom di tàmbalee nag liggéey tàmbalee jaayante sëñ Tuubaa di leen wulli di leen teg ci aw yoon di leen sonnloo di leen teg ay coono di leen xiifloo di leen marloo yoonu yàlla doonut lu yomb Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina nee na ngërëmul yàlla yombut ku la ko yombalal moo la ko xañ doom ngërëmul yàlla yombut loola waral sëñ Tuubaa wan mag ñi lu méttee métti ca Mbàkke Kajoor ñaar fukki nit ak juróom-ñett jébbulu ka njëkk a jébbulu mooy sëñ Adama Gueye ka ca topp mooy sëñ Ibra Sarr Njaañ ka ca topp mooy sëñ Masamba Diop Sam ka ca topp mooy sëñ Ndaam Abdourahmane Lo borom alimul kabir juróom-ñeenteelu taalibi sëñ Tuubaa mooy sëñ Mor Njaay Tàggaar noonu la ko mag ñi jàppoo ko noonu ba ci fanweer ak ñeent jàpp fanweer ak juróom-ñeent ñeent fukkeelu taalibi sëñ Tuubaa mooy sëñ Omar Diop bu Mbàkke njugo xëyri la tuddoon njugo xëyri keroog bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ bi dane ko noo tudd mu ne ko njugo xëyri sëñ Tuubaa ne ko samay tukal yow ma bi Omar afdalu min njugo xëyri bis ni ki tey tudde naa la Omar moo gën njugo xëyri mooy ñeent fukkeelu taalibi sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall door a yëg si Baabul Muridiina Baabul Laahi buntub yoon wi daal di jébbalu ci Cheikh Amadou Bamba jaayanteeg moom moo tax sëñ Moussa Ka nee na ba mag ñëpp jébbuloo sëñ bi di leen digal ñuy def bi Baabul Muridiina jébbuloo daa wane yoon wu ñuy dox ba topp sëñ Tuubaa ba liggéeyal ko moo fa xewal nuyoo di raam moo fa xewal sëkkal kawar moo fa xewal soli sagar ba mu ñëwee Mbàkke ba wal dane na waa kër gi ba wal naay soq di root ak a wal boo léeg liggéey di ko joxe kooku mooy Baabul Muridiina Cheikh Ibra Fall mooy jaayantekat ba sëñ Moussa Ka nee na yemu ca daa ñëw biir kër sëñ Tuubaa jaayante daal di wax ne yow sëriñ bi loo bëgg danaa ko def loo xalaat te ma xam loolee danaa ko def ndax li may def ci li nga bëgg moo may li ma bëgg mooy ngërëmul yàlla te yow li nga am mooy jëfloo nit mu jëflan ko jëfloo nga gërëm ko yàlla gërëm ko rasulullahi gërëm ko loolu mooy jaayante gi Cheikh Ibra Fall jaayante mag ñi tàmbali dukki nag di liggéeyal sëñ bi kenn ku ci nekk di xool lay bëggu sëñ Tuubaa nga ne ci sëñ bi nekkee Mbàkke Kajoor ba yàgg mu ñëw Mbàkke Bawol diir bu gàtt sëñ Tuubaa dem sanc Daaru Salaam buñ la laajee dëkk bi sëñ Tuubaa njëkk a moomal boppam ci kaw suuf mooy Daaru Salaam Mbàkke Kajoor sëñ bi moomu ko bàyyee ma ko moom Mbàkke Bawol sëñ bi moomu ko maama ma ko moom yeneen dëkk yi ci des yëpp ay maama ma ko sanc waaye Daaru Salaam mooy dëkk bi sëñ Tuubaa njëkk a moomal boppam 1884 la moom dëkk ba dëppoog 1304 ci gàddaay gi suuf si Cheikh Ibra Fall ko découvrir Cheikh Ibra Fall mooy taxan ba dugg ci suufu Daaru Salaam dégg suuf si di wax suuf si nee na ma dégg suuf si doom muy wax ca kaw naa ma ki ngay liggéeyal muy sëñ Tuubaa li tax ku mu am ci njaboot du gudd fan suuf sa mu nekk daa attanut leeri doom yi muy am waaye man mii attan naa suuf si ne man mii attan naa njaboot gi muy am xam ngeen ne Xuru Mbàkke yéen ñi fay dem di ko saytu sëñ Tuubaa denc na fa lu mat fukk ak juróom ci ak njabootam ku gane jamono ba tàmbali dëgër rek daal di dellu ci boromam denc na fa fukk ak juróom ci ak njabootam Xuru Mbàkke Cheikh Ibra Fall nee na suufu Daaru Salaam moo ma wax ne ma
Ahmadu mi ngay liggéeyal bu ñëwee dëkk ci man kum amati jamono dana toog ndax attan naa am naa doole téye ay doomam waaye suuf see amul doole téye ay doomam moo tax doom jum am bu dëgëree mu dellu ci boromam suuf see wax ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra tibb suuf si takk ko ci kaalaam ba mu dang andil ko sëñ Touba ne ko Mbàkke àll bi ma duggoon di ca taxan di la ko andil de damaa dégg suuf sa wax ak man ma tibb ko ngir andil la ko sëñ bi ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko fecc ko nee na mu fecc ko sëñ bi càpp ndaay tiim suuf si ba yàgg mu tibb suuf si ci loxoom moom sëñ Touba téye ko ab diir daal di koy sottiwaat ne Ibra Fall wax nga dëgg suuf si nee na bu ma dëkkee ci moom lu ma amati dana toog nan dem nga wan ma suuf sax Cheikh Ibra Fall ànd ak sëriñ beeg sëñ gaawaan Cheikh Seydil Muxtaar borom Daaru Salaam keroog bi yëgsee ci suuf si sëñ bi toog ci suuf si ab diir jóg taxaw ab diir dellu toog ab diir jógaat taxaw ba muy ñetti yoon mu ne Ibra Fall déyante naag saa borom ba nangu na nee na naa tudde suuf si Daaru Salaam kërug jàmm mooy dëkk bi sëñ Touba njëkk a moomal boppam waaw bañ tuddee suuf si Daaru Salaam néeg bañ fa njëkk a sanc baabul mu dina Cheikh Ibra Fall ak sëñ gaawaan ak sëriñ bi ci kattanuk suñu borom la fa njëkk a feeñ ci xar baax Daaru Salaam la feeñe ndax dañoo defar néeg ba noppi wut ay jën samp jën ya mu des yëkkati néeg bi teg ko ci kaw jën ya amuñu ku leen jàppale Cheikh Ibra ne Mbàkke naa dem ca dëkk ba woowee ku ma jàppale nu mën a aj néeg bi sëñ bi ne ko bismillahi kaay Cheikh Ibra Fall dellu si sëñ bi ne ko yéegal ci kaw puj bi te jubbanti ko Cheikh Ibra na ñoŋ comme ca kaw néeg ba di jubbanti puj bi jekki-jekki ñu seen néeg bi ne soleet ba tegu ca kaw jën ya ndeke mala yëgee ko yëkkati loolu moo njëkk a feeñ Daaru Salaam ci secret waaw kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amul nawle damaa wax ne ñëpp ay goneem lan damaa wax ne sëñ Touba ñëpp ay goneem lan moo mag ñëpp te mu leen tiim damaa wax ne sëñ Touba jiite ñëpp ngi ci ginnaawam qaddamani llahu ala al quddaami bil muntaqa musabbitil aqdaami yàlla ma jiital ci ñi liggéey rasulullahi ñëpp yàlla man mii lay waxal ma wax ak ñoom yàlla man lay jox ma jox leen sëñ Touba jiite ñëpp Daaru Salaam ñeenti at la fa sëñ Touba def leer gi Cheikh Omar Foutiyou Tall gisoon muy leeruk Touba ba di ko wër ba leer go réer ko Mbàkke leer googee sëñ Touba jàkkaarloog leer ga jóge Daaru Salaam ba ñu jullee tabaski ba am juróomi fan sëñ Touba dugg àll bi di wër leeruk Touba réer mag ñu fukki fan ak juróom ñu di ko wër mënuñoo xam fu sëñ bi ne nekk boobu leeruk Touba la sëñ Touba di wër leeruk Touba la sëñ Touba di wër mag ñi nekk Daaru Salaam namu ko lool fukki fan ak juróom sëñ bi réer leen xamuñu fu mu dem ku ñuy wax sëñ Joon Ka ak sëñ Adama Sall ak sëñ Ibrahima Bey ak sëñ Mokhtar Dieng ak sëñ ma Yaasin Ummi Mbay ak sëñ Daam Abdourahman Lo ñii ñoo àndoon ak sëñ Ahmadou Gueye Mbaabu fukki mag ak juróom ñoo ànd yor ay fas yor ay jeesi ak i fetal dugg ci àllub Touba bii booba àll bu tar la bu metti la ndax ay gayndee ngi fi ak i segg ak i ndegment yu mën a lor di wër Seex Ahmadou Bamba ba dajeeg tukkulóor bu ñuy wax Buubu Ja ne leen àll bi tar na lool ab rëbbkat la woon ne leen kan ngeen di wër sëñ Daam Abdourahman Lo borom aalimul xabir sëñ Moussa Ka ne ku judd fa Mbàkke moo la xamal boromam moo tontu Buubu Ja ne ko dañuy wër sunu sëriñ ba mu ñu réeréeg léegi fukki fan ak juróom la xamuñu fu mu ne ñu jaaxle ci ba war ay fas yori fetal di ko wër Buubu Ja ne leen ba may rëbb déeg ba ñuy wax mbal démb ca ngoon am na ku ma gis mu sol lu weex toog ca garabu mbéb ga jublu penku nañ leen dem ma wan leen ka mu doon Buubu Ja moo wane Cheikh Ahmadou Bamba keroog ba mu réeree mag ñi fii daaray kaamil nekk daaray kaamil mooy fi ñu denc Cheikh Abdoulaat obaydu rabbihi wabnu seykihi doom ja tasul yaakaari baayam Cheikh Abdoulaat yokku jumaa ji Cheikh Abdoulaat autoroute bi Cheikh Abdoulaat tëli yi Cheikh Abdoulaat forage bi Cheikh Abdoulaat daaray kaamil Cheikh Abdoulaat moomee foofee ñu ko denc di daaray kaamil ab déega fa nekkoon bu ñuy wax déegu mbal bu gaynde yi masaa mara naan ca déeg boobee la ñuy naane booba Touba ab gottu la Buubu Ja ànd ak ñoom ba ñëw ne leen kee ngeen di wër sëñ Daam ne ko waaw kee la ñuy wër sëñ bi sol lu weex tàll muuru ba bët ya yépp di feeñ mu càpp ndaay jublu penk yor xalimaam di bind sëñ Daam nee na ñu ñëw ba tolloog moom daal di koy nuyu nee na mu fay ñu nuyoo ñu ne teg ab diir mu ne Abdourahman ma ne ko Mbàkke mu ne xanaa jaaxle woon ngeen sëñ Daam nee na ma ne ko waawoo Mbàkke jaaxle woon nañ de mu ne hëkasa leeruk Touba laa doon wër yàlla wan na ma ko fii mooy barab bi ma doon wër sun borom nee na naa ko tudde Touba sajaratun lil janna garab ga ca digg àjjana moom la sëñ Touba tudde Touba allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa uzunul mahab garab googee la sëñ Touba tudde Touba kër gañ fa njëkk a def mag ñoo ko sanc mu bind fa xasida ak Matlabul Fawzeyni gi sëñ Muntaxa joxe ndigal ne bëgg na murit bu xëy te man ko
jàngal Matlabul Fawzayni ndax sécurité la xasida googu la fa sëñ Touba tudde mag ñi tudde ko làkkub Touba sëñ bi def fa juróom-ñaari at buñ la laajee ban dëkk la sëñ Touba gënoon a bëgg ci kaw suuf neel mooy Touba waaye yàlla nattoo ko juróom-ñaari at rek la fa def 7 ans 1888 la découvrir dëkk ba muy at mi Alaaji Fallu Mbàkkeem sëñ Touba ganee jamono Alaaji Fallu mi doon fàttali ko Kazu Rajab at mi mu ganee jamono la sëñ Touba découvrir Touba at moomu la Cheikh Moustapha borom Daarul Xudóos maami sëñ Mbàkke sunu loo ganee jamono 1888 sëñ Touba découvrir Touba nekk fa nag di jaamu boroomam ak a dugg xalwatu moom sëriñ bi jaayante gi metti lool sëñ Touba bu ñu la laajee fan la njëkk a gisee rasulullahi neel Touba bayti Daarul Xudóos fa la sëñ Touba njëkk a gisee rasulullahi ay sasin mooy 1311 mooy ay sasin ci la sëñ bi njëkk a gis rasulullahi te la ko jiitu kat da doon ñaan yàlla gis rasulullahi mu tëkku tëj sëñ Touba naan kulla zamanin la azalu adlubu liqaahu wa artaji wa arqabu kabura azamadalatu ya aziz min ka wama huwa alayka bi aziz maa ngi ñaan yàlla mu wan ma rasulullahi mu tëma tëj mënuma koo gis waaye at moomu la sëñ Touba njëkk a gisee rasulullahi ci Touba Daarul Xudus bayti yonent bi ñëw gane si ko ànd ak saxaaba yëpp sëñ Touba nee na ma jàkkaarloog rasulullahi leer gi leer lool jëmm ji rafet lool si kim ba gudd lool ñuul kuk njañ lay daanu ca ndodd ma moom rasulullahi saxaaba yi wër ko Aboubacar Omar Ousmane Aliyun sëñ bi nee na ma ne bërit wuti ko rasulullahi ne ma Ahmadu ma ne ko labbayka mu ne ma li dox sama digganteeg yow dafa sori ba mënoo yëgsi ci man ne ko bu ma la ko doon misaale day mel ni ñu fab suuf si nas ko ba mu jeex tàkk ba mel ni kurus ñu tàllal ko ba mu jeex tàkk fa mu yem li dox sama digganteeg yow a gën a sori mënoo yëgsi ci man loolu yow mii di dégg li may wax mu lay jaaxal télévision bi boo ko taalee émetteur bi émetteur nekkul fi nga ko taale feneen la ne ñay wax nekkuñu fi nga ne feneen la ne ci yeneen studio dañ koo def ci ay film muy transmettre nga mën a taal télé bi jàkkaarloog nit ñi ñuy wax ku mën a gis loolu ab tubaab def ko te du yàlla waroo mën a weddil yàlla lii kon lii mën a wax war nga ko mën a gëm sëñ Tuubaa nee na ma dellu di jaayantewaat duggaat xalwatu Daarul Xuduus di jaamu sama boroom di tagg rasulullahi ba ama jay sasin 1313 ci gàddaay gi bi gàddaay gi mi junniyaat ak fukkat ak ñett ca Daarul Xudoos sëñ Touba nee na ma dellu gisaat rasulullahi mu àndaat ak sahaaba yi gane si ma Daarul Xudoos nee na keroog ba mu yëgsee ma ne bërët damaa daal di laxasoog moom yaramam ak sama yaram laale ma ne li ma bëggoon am naa ko man xaadimul rasul yonent bi ne ko damaa ñëw tey ngir takkal la garaatu xaadimul rasul ne ko garaat bii ma lay takkal mooy garaatu xutbu zaman nit ku ñuul mësu koo takk nit ku weex rek ko mas a takk sëñ Touba nee na rasulullahi moo ne ma garaat bi ma lay takkal nit ku ñuul mësu koo takk nit ku weex rek ko mas a takk mooy garaatu xutbu zaman sëñ Touba nee na ma ne yonent bi am na lu ma ko gënal nee na ma ne ko am na lu ma ko gënal nee na ma ne ko am na lu ma ko gënal man damaa am habitude bu may waxtaan kenn du wax loolu ñëpp ci yéem waaye fii laa mas a gise loolu moom maanaam man bu may waxtaan dañuy concentré waaye lii moom fii laa ko mas a gise du ngeen ma dimbali ci gone yi soññu leen ñu noppi buñ ko mënul ñu génn abal ma ba ma noppi man ba keneen ñëw ñu ñëwaat man awma programme sëñ Touba rek mooy sama programme te bu ma koy waxtaane sama ñaq wii du génn ci ay neen lii sëñ bi laay waxtaan damaa bëgg ñu déglu ma bu fekkee dañoo déggut wolof di ay séréer nañ ma dimbali andil ma kenn may wax benn par benn mu di ko wax ci séréer ñu déglu ma sëñ Touba de laay waxtaane man dama ne tawfeex ji mu ñu andil ñëpp war a xam ne tawfeex la tawfeex joojo waral buñ koy waxtaane dañuy concentré wu déglu ko man bañ maa jox dara ci xaalis te di ma déglu moo ma gënal di ma jox ba noppi te déglu woo ma waaye boo ma dee déglu li may wax di nga ko mën a jariñoo ndax sëñ Touba la sëñ Touba moom mu may waxtaane laa ne garaatu xutbu zaman bi ko rasulullahi takkal Daarul Xudoos ci at mi mu demee ci géej gi sëñ Touba nee na rasulullahi nee na garaat bii ma la takkal nit ku ñuul mësu koo takk te moo ne garaat boobu kat ku ne lañ koy takkal fi mu toll nii ku ne nit ku ñuul musta takk garaatu xutbu zaman ca lañ wax mooy garaat bi ko rasulullahi takkal am na ñu fi jiitu woon am ay garaat ci awliya ñii am ay garaatu abdal ñii am ay garaatu xukama ñii am garaatu nujaba
waaye xutbul xawsu mooy garaat bi ëpp doore ci garaat yi gannaaw rasulullahi xutbul xawsaa ñëw gannaaw bi alfardu ay garaat la du ku jóg takk ko sëñ bi rasulullahi ko wax ne ko garaat bi ma lay takkal nit ku ñuul mësu koo takk yow yaa ko njëkk a takk ci nit ku ñuul yow nee na ko ñeent fukki at lañ koy takke 40 ans te yow sa 40 ans manqué na 4 mois ñeenti weer kon xam nga wulu koo takk yonent bi ne ko waaye fab naa ñeenti weer yooyu dugal ko ci sa biir li nga am ci at bis ni ki tey am nga 40 ans ma takkal la garaat bi ngir yow dama laa bëgg sëñ Tuubaa ne na rasulullahi moo ne ma ahmadu ma ne ko labbayk mu ne ma dama laa bëgg aqsamtu billahi inni linnabi abadan qillun wa hibbun wa ma abaa'u ya baa'u nabiyuna al mustafa xayrul wara qaladi fi kulli shay'in wa ma ya baa'u abaa'u aqsamtu billahi la wax maa ngi wàcc yàlla inni linnabi abadan man ak rasulullahi ba fawwu ñu ne ko lu tax mu ne qillun wa hibbun wa ma abaa'u ya baa'u sama xarit la sama soppe la soppeem la xaritam la lu ma bëgg na ko lu ma bañ na ko loolu mooy jaayante gi sëñ bi njëkk a jaayante ak rasulullahi waaye xam nga du sëñ bi wax yonent bi garaat bii nga may takkal neex na lool waaye am na lu ma ko gënal yonent bi ne ko lu la war a gënal garaat bi mu ne ko bokk ci saxaaba yi nga àndal ku tuddati Aboubacar tudduma ku tuddati Omar tudduma ku tuddati Ousmane tudduma ku tuddati Aliyun tudduma yonent bi ne ko loolu faat na ayab laa ikraha fi diin moo tax loolu faat na bocci jaasi di xeex ak sa moroom ci ab géew ba rey ko wala mu rey la ci lislaam tuur deret mooy maye bokk ci saxaaba yi te loolu faat na yemal ci garaat bii ma la takkal maqaama mu rëy la sëñ Tuubaa ne ko garaat bii nga ma takkal li muy rëy am na lu ma ko gënal li ma ko gënal mooy bokk ci saxaaba yi nga àndal te nag damay ñaan nga laajal ma sa boroom yow yonent bi ndax am na lu mën a wuutu lii muy xeex ci yoonu yàlla ndax am na natt bu ko mën a wuutu ma tegoo ko ngir bokk ci saxaaba yi rasulullahi ne ko aha kay am na ko de waaye ku ma sa toll fii nga toll laaje ne ko nii nga ko laaje ma joxe ko nii waaye daa mujj ko feeñu di ko dimbali te man dootuma dimbali kenn te yow Ahmadou Bamba da ngay sama xarit yonent bi dellu ne ko yow da ngay sama xarit sëñ Tuubaa ne ko bu ma yàlla téelee sama ruu ba du ma dee sama jom ak sama ngor attan na nattu yi na ma ko yàlla teg loolu moo waral ñu xaata banteeg sëñ Tuubaa ci teg ko nattu ya sëñ Musaa Ka ne yen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te atta nun ko yaa ko fab raw gaaya da ngeen di wéy te tawatul balaaya suratul ixwaan yi la am ci laaya nañ def ni ñu màggal sëñ Tuubaa nii loolu pas-pas la yen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya mboolem ñi fi mas a jaar te am dara ci maqaama yen bañ leen yenoon te atta nun ko sëñ Musaa Ka ne ne sëñ Tuubaa yaa ko fab raw gaaya ñu ne ko leeralal ba mu ko fabee nu mu doon doxe mu ne dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul ixwaan yi la am ci laaya limub suratu baqara 285 aaya yi nekk ci baqara jàpp 286 aaya yi nekk ci baqara limub suratu baqara lañ teg sëñ Tuubaa ci ay nattu 286 nattu lañ teg sëñ Tuubaa keroog ba mu jaayantee ca daarul xudóos ne tegoo na ko la ko rasulullaay ne ko waajal sun borom ne yonent bi neel ahmadu moo ñaanoon Tuubaa dara du ko fi fekk lu koy lor moo ma waxoon ne ma Tuubaa arsahallaahu yàlla na nga aar dëkk bi moo ñaanoon ca matlabul fawzayni waccal xariman amina wakun bi ifzihi kafilan damina yow yàlla na nga aar sama dëkk bii yow yàlla na nga seme sama dëkk bii yàlla na nga sécuriser sama dëkk bii di Tuubaa kon neel ahmadu nattu yi du ko fekk Tuubaa su bëggee nattu yi jot ko day génn Tuubaa sëñ Tuubaa génn Tuubaa dem sañc fu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof tuddee kër ga Daarul Xuddoos kenn mus ta gis lu mel noonu génn ci ab dëkk boo amee sécurité dem sañc beneen dëkk boo xam ne insécurité la fay fekk kenn mësu koo gis ko dul sëñ Tuubaa mu dem sañc Daarul Xuddoos ca Mbàkke Baari Jolof juróom benn weer la fa am tubaab yi yónnee ko lettre boobee ñu ko yónnee fekk tubaab yi yónnee nañ sëñ Tuubaa 99 lettres benn jotu ko benn bu sëñ Tuubaa jot amul 99 lettres yëpp dañ koy dogaale jàdd ak moom tontu lu ñaaw kase sàmbalaw be delloowaat ko tubaab bi ne Ahmadou Bamba moo la wax lii 99 lettres juróom-ñeent fukki lettres ak juróom-ñeent benn bu ci sëñ Tuubaa jot amul saa buñ ko yónnee noonu sëñ bee koy jël bind ca lu ñaaw tontu ko tubaab bi ne man Ahmadou Bamba maa la wax loolu soo ci bëggee nag loo faj dikkal kase koog sàmbalaw be yónnee lettre ba te sëñ bi mësu cee jot benn lettre lépp rek jaxasekat yi di ko def lettre bi ko matal téeméer fekk tubaab bi tàng jër mer
ba wax ca waxin woo xam ne kenn mënu koo nettali lettre boobu bi ci gaa yi jotee di noon yi dañ ne waaw kay bii lettre moom nañ bàyyi mu jàll nag dem ci moom bii moom na ci yegg na yegg ci moom nga xam ne keroog bi sëñ bi jàngaloo lettre bi ba mu noppi dana waaw tubaab bii lu dox sama digganteeg moom ñu door ko ne daa am juróom-ñeent fukki lettre ak juróom-ñeent yu ñëwoon yooyu yëg si wut ci yow am ci courant ba tolloog moom ne ko diw ak diw ak diw ñoo ko doon jot di ca tontu lu ñaaw di ko yónnee teñ xam leen sëñ bi door a bindaat lettre bu teey te dal te sell te baax jox ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti borom màggalu nisfu Saxbaan ne ko Cerno yóbbul ma ko Ndar Cheikh Ibrahima Fati jóg teg lu fasam wax ñu teg ca tegande nga mu lal ca mbalaanum soo yéeg ci kaw fas wax rëpp tal fas yu wuti Ndar moom Cheikh Ibrahima Fati maam Cerno keroog bi mu yëg see Ndar sëñ bi dana ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo demee Ndar lettre bii ma la jox na nga ko teg ci loxool gouverneur boobee waaye bu ko jaarale ci beneen loxo bu dul ab loxoom moo tax keroog ba maam Cerno yëg si fëgg ñu ubbil ko gouverneur bi génn jàkkaarloog moom ne ko ku la yónni mu ne ko Ahmadu sama mag jaama yónni mu ne ko lu yitti ji mu ne ko lettre bii gouverneur ba yëkkati ab palaat tàllal ko maam Cerno ne ko teg ko ci palaat bi ndax seexlu gu ab tubaab masa seexlu nit ku ñuul maam Cerno ne ko sa loxo ak sama loxo lu ko mooy ma delloo lettre bi kooku moo am fit moo am jom moo am ngor Cerno amul nawle Cerno mooy rakk ji sës rek te du rëkk ka mu sës moom Cerno moom la sëñ bi dénkoon murid yi Cerno maam Cerno bi tubaab bi xamee ne maam Cerno am na pas-pasu li mu wax dana ko def mu door a teg palaat bi tàllal loxo maam Cerno teg ci lettre bi mu door a laaj ñim dena ne kii ko mu ñu ne ko kii mooy rakk ki nga doon woolu te dikkagul tubaab bi ne nañ waaj ginnaaw rakk jee mel nii nañ waajal mag ji nañ ko bàyyi xel booba lañ ko tàmbalee bàyyi xel keroog bi maam Cerno génnee Ndar war a ñëw Mbàkke Bari Jolof kiñ booleeloon maam Cerno da doon réeral maam Cerno wax nañ ne benn tukkulóor la ñeen nañ ne benn pël la lu mën a xewit taarix ko bind dañ ne ko na tegtal maam Cerno ngir mu xam yoon wi koy delloowaat kooko ne ko man damay yendu ba ngoon ma door laa wan yoon wi Cerno nee na ma yendu ngoon jot mu ne dafa guddi xoolal noo def ba dem waaye mënatumaa dem xam nga war dikk na maam Cerno nee na ma ne ñon ko ma saa fas wi rëppatal ko ba mu génn tund wi ma jàkkaarloog biddiw bi maam Cerno daa